tey moom du ma si boole wax yu bare. Pourquoi? damay bàyyi ngeen déglu seen bopp. Tey moom j'ai pas envie de parler d'autres choses daal. Votre attention s'il vous plaît. Ok, on y va. Écoutez très bien. Kaaraange ci dëkk bii tey. sëñ bi nee na kaaraange si biir dëkk bi. gën nañ leen ko dénk. gën nañ ko dénk Baye Fall yi. musiba weesuwul loolu. la ci gën a metti nag. nee na li si gën a metti nag. mu gën noo metti. mu gën leen a metti. gën noo naqari. gën leen a naqari. politique ci dëkk bii. mooy politique bi si dëkk bi. mën nañu seet feneen fu ñu koy def dëgg la mbaq doo ko tudd waaye mbaq yi. waaw waaw. nee na mën nañ seet feneen mbaq ngi fi waaye doo ko tudd. dootuma réew ci jaxat mais nit warul fajal boppam te dëkk bi dafa am yoon am loi. loolu am nañ sañ-sañu te bu amuloo sañ-sañ bi daan ko jéem daan ko wuti fu ñu ko mën a jëlee. c'est pas normal. duma rek karwas rek duma rek Alassane Ouattara duma rek leneen duma rek. Et toi, ton gras bouche là. manifestation yi nag. fii ci dëkk bi moom ku fi gisate nga ni manifester loo xam ne ñàkk jub Sëñ Tuubaa la loolu daañu ko faj waaye nag na seen xel daal duñu rey kenn duñ duma kenn waaye comme ma doon te fitna ju mën a tax boo ko dëgg rek duma fitna ju ca war rek daañu ko def waaw daañ toj sa kër daañu la génne. jotekat bi lu mu dee. Ah, loolu moo ma jaaxal nag. mayetuñ ko kenn koo xam ne am nga mën yaa ngi moom sa bopp te jàpp sa liberté ba am sa sañ-sañ ci manifester ci lu bokkul ak Sëñ Tuubaa na nga xam ne fii Tuubaa moom jëlee na ko waaye feneen fu mu xewee itam ci Sénégal dana joxe ndigal ñu faj ko faj gi nag duñ juboo kenn waxuma laa di rey kenn waaye nag yar lay doon képp koo xam ne xam nañ ko ci yow fii ci Touba moom boo ba defee benn manifester boo xam ne ñàkk a jublu Sëñ Tuubaa tax loolu moom daañu toj sa kër génne la ci nga génn Touba loolu rek mooy wax bi jeex na loolu rek moo ci gënoon a am solo waaw li ci des nag mooy noonu rek ni ma waxoon rek nañu góorgóorlu bu baax. am ma si parole xam tëj rek te dem sama yoon. yaay maa ngi door a xam ne doomu aadama tëj làmmiñam ndekk da koy noppal. réew mi ndekk boo tëjee sa làmmiñ duggoo lu sa yoon newul duggoo ci problème mu jàmm yaay gën a noppalu ña ca amee sax. Merci à tous d'avoir suivi cette émission. À la prochaine. Abonnez-vous et j'aime. C'est tous. C'est tout. Ferme-moi. On a fait son fermement. C'est tout.